ok voilà mooy ñu leen di wax ba tey ñu ngi fi biir takkusaanu. jërëjëf yàlla suñu borom jërëjëf yàlla suñu borom. waa léegi yow loo naan def yàlla si moom lan la. ah mais yow doo eggali sa wax man damaa sant yàlla eggali sa wax nga posé sa question. biir takkusaanu. takkusaan Babel. waaw non bu eggali sa wax bay ma man dama sa kon aywa Babel waaw Babel. ki nga taxawal nag nekk acteur bu mag nekk daanaka mag kenn dootu ko présenté. non man waaw. kon est-ce que kon du bàyyi ko bàyyi. non yaay dafa interview garaaw noppi na. léegi nag tey ñu fi fekk la fii tey mooy comme ni ma ko waxee bi ko yaa ngi may eggali sa wax en tant que papa Lamine Seck. Karma. waaw papa Lamine ñu gisaat la si Virginie. non bul coupé nag. waaw kon damay bàyyi ma eggali. waaw kon eggali. yàlla journaliste en bégation. ak coupé nag temps amul voilà mu ngi noonu li taxaw ñu taxaw ki nga xam ne daan naan la entrepreneur la ñu gën koo xam si Papito si agence de voyage lay def tey Papito en tant que entrepreneur ñu gis la fii nii biir takkusaanu Babel ana lan moo waral sa teewaay. alors sama benn xarit moo nekk actrice ci muy Bambi moo ma invité loolu moo tax ma ñëw. ok d'accord Papito tey ku wax tey Babel wax tey série boo xam day reflété maanaam nga xam ne mooy si société bi tey loolu tey ana lan tey moom ngay wax tey ki nga xam ne mooy scénariste bi wala tey loo xam war nga ko wax tey ki nga xam ne mooy maison de production bi. alors di leen jaajëfale parce que Babel ñu ngi koy rafetlu parce que série bu neex la ñëpp a ngi koy seetaan partout dans le monde voilà c'est une belle initiative série bu neex la. Papito yow da nga am complexe wax wala da nga am mun wax wala man da nga maa di rus wala. rusuma la. kon la. kaay lan. non dara. nii waxee la. ah. nii waxee la. non déedéet. kon loore non kaay wax ma loore lan. non dara. waaw mais macha allah nag ñu ngi rafetlu série bu baax. seetaan nañ presque épisode yëpp et ça neexoon na épisode yëpp neexoon na te ñu ngi xaar dernier bi. léegi ban li nga nekk ban agence de voyage tukkikat laa nekk. dañuy promouvoir tout ce qui est les pays d'Afrique dëkku Afrique yëpp lañu nekk di promouvoir instant yi CAN bi sax ñu ngi fa woon ñu ngi woon ci CAN bi tamit waaw tukkikat. képp koo xam dafa bëgg wàllum visa. képp nga xam da nga bëgg a tukki ci pays d'Afrique yi pour visiter voyager découvrir l'Afrique. voilà kon mu ngi noonu képp koo xam ne bëgg ngaa dem de découvrir kii lombo bombo sucré damay ser leetaan man damay liggéey képp koo xam bëgg ngaa dem visiter pays l'Afrique moom mu ngi nii mooy Papito borom agence de voyage yi Papito kontaan naa ana lan nga may di wax man en tant que la bëgg jigéen bu dër naan damay def wàllum journalisme looy wax. di la jox beaucoup de courage et beaucoup de force parce que liggéey bi ngay def yombul tamit mais. avancé rek yàlla baax. kontaan naa. ok ba tey ñooy fi biir grand théâtre si takkusaanu Babel ak ki ma taxawal mooy
kii la kii waaw traité rek mu simple mu ngi nii laxaat traité rek mu simple benn yoon. waaye yow ni nga ko mën a wax man mu ne ma ko wax na d'accord maa ngi jégalu waaw da nga ma jox ma sama temps ma wax d'accord voilà léegi ñu ñëw fi fekk la fi en tant que décorateur traiteur xoolal mi ngi nii waxal traiteur rek mu simple doo gën a simple. bi ko temps amul te dañu war a def protection waa promesse kon su baaxee rek nga coupé. No.